moo tax mu tegaat ci ne biriya sama tiraanga mooy sama melokaana hubbullaahi mooy bëgg yàlla sil hibaati moom muy borom may wa hubbu abdillahi ak bëgg jaamab yàlla ba si nabaati kay borom yëkkatiku nee ne sama melokaana daal bu ngeen koy làcce mooy bëgg yàlla dong moom muy borom may ak bëgg yonent bi nga xam ne jaamab yàlla la yonent bi nga xam ne si nabaate mooy borom yëkkatiku nabaat moom xam nga li muy tekki rek mooy lu ñuy wax gàncax guy sax moom la ñuy wax nabaat sax li muy sax moo tax ñu tuddee ko nabaat waaye nabaat moom lu muy tekki bari na waaye fii moom tagg rek la ci jublu moo tax buñ ne nabaatu mooy ëy irtafaha buñ ne nabaa alal addu mooy tallaxa alay ajiman wala ñu ne nabaa min bilaadin ila bilaadin mooy xaraja guy génn na buñ ne naba al habibu mooy ëy tabaxada buñ ne nabaa nag lu mel ni gàncax kullu ma tunbitul ardu min usbin aw sajrin moo xam ci garab la wala moo doon gàncax goo xam ne dafa génne ci suuf waaye sax na rek loolu ñu tuddee gàncax buñ ne xel mun nabaati mooy xel mun yeb xasu xam-xam bu ñuy gëstu itam danañ ko tuddee nabaat ndax gëstu goo mooy tax mu mën a génn comme ni gàncax di génnee moo tax buñ ne xel mun nabaati mooy xel mun yeb xasu fii fasaili nabaati wa qaasiyaatihi wa manabitihi buñ ne nabaatul afkaari mooy nasatuha taraxruha tanaamiha laysa qisaau taami bi asraha fii nabaatul jasadi min qisaa'il adabi fii nabaatul xaqli waaye nabaatu gi ma lu muy tekki mooy ay irtafa kon daal sama melokaana man Serigne Touba mooy bëgg yàlla muy borom may ak bëgg yonent bi jaamu yàlla yi nga xam ne mooy bëgg yonent bi nga xam mooy jaamab yàlla ndax alxuraan da koy tuddee ci bari yu bëri jaamab yàlla fii nabaati kay borom yëkkati ko billaahi waat naa ci yàlla ne lam yaati mos du dikk ca la wéy te walay sa yaati du dikk mukk mislum ni abdillahi ku mel ni ki doomi abdillahi ji sil ayati kay borom keemaan ya nee na waat naa ci yàlla ne ku mel ni yonent boo doon wirife ca la wéy yonent ya ñëpp ci yem nag ak ñiy dikk ñëpp ku niroog yonent bi rek mel ni moom ñi koy misaal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ne kii de comme yonent bi wallahi Sëñ Tuubaa nee na waat naa di du ñëw yonent bi nga xam ne mooy borom keemaan yi waaw yonent bii di borom keemaan yi daan waat naa ci yàlla dama koo gëñ am na boo xam te ne wallaahi fii mu ne billaahi kon dégg nga waat na ko ci yàlla muy ngëñ loo xam ne du ko teggeeku mukk ndax dafa xam fu mu ko teg te loolu ci alquran la ko teg te yàlla moo njëkk wax loolu ne benn yonent doodu ñëw di ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon sëriñ bi nee na waat naa ci yàlla ne ku mel ni yonent bi ci looy mostu dikkatu doodu dikk ku mel ni yonent bi nga xam ne mooy doomi Abdoulaye ji waaye mooy borom keemaan yi yonent bi léppam keemaan la jëmmam ji sax keemaan la ay organam yëpp keemaan lañ mu jël alxaqu min rabbikum dugg ci kaaf ga ne katabtu salmat abiha min uriqa bi waksasin wa qabluhu husturaqa katabtu bind naa man Sëriñ Tuubaa salmat xa wii tagg may tagg yonent bi haamin ci at moo xamee ne uriqa dañ koo taarixal bi waksasin te mooy waxsa siin su tooy si 1000 la siin su waw si 300 la kaaf gi ñaar fukk la waaw gi juróom benn loolu boo ko boolee kon mooy 1326 loolu kon Ceyeen Jolof la ko fekk moom la taalif yi xasida yi moo tax mu ne tagg yi maa ngi ko tagg ci at moo xamee ne ñi ngi ko taarixal taarix mooy luñ date nga xam ne dañoo wax jamono jañ ko taalif loolu mooy taarixal dégg nga wuustu te làq naa xabluhoo ci lu jiitu at moomu raqaa ak yolomu dund moo tax bind naa wii tagg ci at moo xamee ni dañ koo taarixal muy waxsas 1326 ci hijriyel Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay gi te lu jiitu at mii sax nee ne làq naa ak yolomu dund ci waxtu wu ne maanaam sama dund mostu jafe mostu tar waxtu ni suñu borom day yolmal sama dund di ko yombal moo tax bi ne katabtu bind naa salmat a wii tagg bi amin ci at moo xam ne uriqa taarixalees na ko bii waxsasin te mooy waxsas mooy ci biir waxsas 1326 dégg nga wuustu làq naa xabloo lu jiitu waxsas 1326 làq naa ci araqa ak yolomu dund waxtu wu ne kafaaniyal asiisu saxsan basaqa alayya qablu baxdama tabasaqa kafaaniya fegal na ma al asiisu yàlla mu di aji tedd ji saxsan jëmm ja nga xamee ne basaqa dafa rëy-rëylu moo tax bu ñu ne basaqa bu ñu ne rajulun baasixun mooy mutakabirun ku rëy-rëylu ku yëg boppam la rëy nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne maanaam nangut ku ko wax dëgg moom mën naa wax nit ñi dëgg de dégg nga lépp mën na ko waaye nag moom ku ko wax dëgg rek mu gis boppam jàpp na ne moo féete kaw ñëpp kooku mooy moo tax bu ñu ne rajulun baasixun mooy mutakabirun buñ ne jabalu baasixun mooy haalin saamiqun murtafiun buñ ne dojukat dafa rëy mooy dafa yëkkatiku ca kaw loolu la ñuy wax loolu yu hiitu bil xarit nga xam ne dafa wër dëkk bi doj woo xamee ne masalan dëkk boo xam ne ak dojo ko wër
moo tax ñu naan jabalun basiqun alin saamiqun murtafiun yuhiitu bil qaryatil jibaalu bawaasiq dégg nga waaye basiq moom lu muy tekk rek mooy takkabar mooy iftiqaar mooy ko xam ne day ndamu di tiitaru di ndamu ci waxtu ne kooku lu ñuy tuddee mooy li nga xamee ne moo di basaxaa mu ne kon boromam subhaanahu wa taala nee na kafaaniye moo ma fegal alxaciitu yàlla mu di aji tedd ji sax san jëmm ja nga xamee ne basaxaa da doon rëy rëylu alee sama kaw xablu ci lu jiitu bax dama tab basaxaa gannaaw ba nga xamee ne mi ngi ndamoo aw askanam gannaaw ba mee buñ ne tabasaxa mooy iftiqaar mooy ko xam ne day yëkkatiku di ndamoo boppam ak askan wi mu bokk ak place bi mu nekk ak cër bi nga xamee ne moom la ko nit ñi jox da koy tiitaroo ci waxtu ne loolu kon noon bi nga xam ne moo ko yóbboon ci tukki bi rek la ci jublu mu ne yàlla mu di aji teer ji fegal na ma jëmm ji nga xam ne da doon rëy rëylu sama kaw ci lu jiitu laataa muy dem ci tukki ba gannaaw ci nag lépp rek muy tiitaroo di ndamoo boppam ak askanam dégg nga yàlla musal na ma ca moom ba muy ndamoo askanam di rëy rëylu sama kaw yàlla musal ma ci moom fegal ma ko kabbatasul jalaali saxsan abiqaa annii bi maahin xultu fiihi baxbaqaa kabbata këpp na sol jalaali yàlla mu di borom màgg saxsan jëmu ja nga xamee ne abixaa doon na ŋàññi mooy doon na sabotaas doon na saaga doon na ŋàññi annii ci man yàlla këpp na ko bi maahin ci darjaay aji far bàkkaar ja xultu wax naa fii ci àqam ngir tagg ko ne baxbaqaa est-ce que yi yàlla mi ma defal loolu nee na yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg ki ma doon sabotaas di ma xas di ma saaga wax yu ñaaw ju ne mu wax ma ko ci kàddoom yu ñaaw ya yàlla këpp na ko mooy toroxal na ko buñ ne kabbata mooy toroxal na ko rek kon kabbata mooy toroxal na ko sol jëlal yàlla muy borom màgg ki kan la toroxal mu ne sax san jëmu jànxe na abiqaar doon na saaga xan nii ci man ka ma doon sabotaas di ma wax kàddu yu ñaaw yëpp yàlla toroxal dama ko bi maahin ci darajaay aji far bàkkaar ji xultu wax naa fii ci àqam ngir tagg ko moom yàlla ngir sant ko ne baxbaqaa est-ce que yi ci loolu mu defal moom borom bi subhaanahu wa taala baxbaqaa moom duñ ko wax lu dul ci anamuk tagg kalimatu tuqaalu xenda rida wal ixjaabu bi sayin awil matti awil faqri maanaam loo béy rek ci ngay wax baxbaqaa maanaam ismu la boo xam ne fexlu li taxsimi wal ixjaabi wa rida wal matti wal faqri maanaam ku yéemu ci dara wala màggal dara wala mu gërëm dara wala muy tagg dara wala muy ndamoo dara di ko tiituroo mooy faral di wax baxbaqaa dégg nga moo tax buñ ne sayidun sarifun mooy soo moro atin wa karamin buñ ne sang bi ku tedd la mooy ku amee mbañu rus la ak tedd nga dégg nga loolu ñuy wax baxañ est-ce waaye waa ji moo baax loolu mooy turu baaxa moom Sëñ Tuubaa def na ci ab xasida kawnul ilaahi liya faydan jalaxaa fii kalkali wa bi adu wii jalaxaa mu ne kawnul ilaahi nekkulug yàlla muy buur liya ñeel ma faydan ci ay bëgg yoo xamee ne jallaxaa dana yor fii kalkali ci sama biir xol te bi wa bi xaddu yi sama nooni bopp man Sëñ Tuubaa jallaxaa nërmeeles na leen nee na sama borom de nekkal gi ma nekkal ci ay bëgg yoo xam ne dañuy yol di ñëw sama biir xol nekkal gu ko moo waral mbooleem samay noon yépp dañuy nërmeelu daanu amul ko ci des moo tax bu ñu ne jallaxa bi xarimi yi mooy ëy saraxahu waaye bu ñu ne jallaxa saylu nag mooy alwaadiya xattaxa ajraafuhu wa mal ahu mooy xur woo xam ne dafa fees dell kon xolub Sëñ Tuubaa su fekkoon ne aw xur la man nga ne kon bëggub suñu borom da caa fees dell wala ñu ne jallaxa say a mooy maddahoo aw xastaroo wala ñu ne jallaxahoo bi sikkiini mooy xattaxa bihi min lox mi xitnatan maanaam koo xam ne dangaa daggate yàppam ba mu daggateew wala ñu ne jallaxu sikkiini mooy saqaloo xaddadoo pàkk boo xam ne danga koo das ba mu ñëw kon gis nga ñaari jallaxu yooyu bokkuñ li ñuy firi jallaxaa bi mujj bi mooy nërmelu maanaam koo xam ne dañ koo nërmel ba daan ko bu njëkk bi nag li muy tekki mooy waame woo xamee ne xur woo xam ne dafa fees dell ci ndox ci taw kon xolub Sëñ Tuubaa su fekkoon ne xur la nga ne may yàlla yi dañ cee bëri lool ba xolom sedd ci ba mujj ay noonam dañoo mujj nërmeelu ci loolu may ko borom defal moo tax ne kawnul ilaahi nekk lu sama borom di ñeel ma fay daan ci bëgg yoo xamee ne jallaxaa dañuy yor fii calculer sama biir xol wa bi haddu yi te sama noon yi bopp jallaxaa nërmeelis na leen ñoom ñëpp nërmeelu nañu kenn ku ci nekk kafa jihaati sit rabbil wasaqa bi sikrihi lasi bi qalbi rasaqa mu teg ci ne kafa fegal na jihaati sama wàll asitta yey juróom benn rabbi sama borom lan la fekk mu ne al wasaqa ay tër ay tilim bi sikrihi ci biir alquraanam ji allasi mooy alquraan ji nga xam ne rasaxaa sax na dàkk fi qalbi sama biir xol nee na suñu borom subhaanahu wa taala sama wàll yi nga xamee ne moo am ci adduna yépp wàll yi juróom benn yépp suñu borom fegal na ma ci lépp luy tër man mucc naa ci
bu dee kaw ak suuf ak ndeyjoor ak càmmooy ak bajax ak bëjër ñépp ñoo ci am lépp luy tër daal mucc naa ci ba seet wicc ci alquraanam ji ci laa ci muccee alquraan ji nga xam ne dafa sax dàkk sama biir xol waxtu ni mi ngi sama biir xol moo tamit ne kafaa fekkal na jiyaati sama wàll asita yey juróom benn rabbi sama borom alwasaqa lépp luy tër ay tilim bi si kër yi ci alquraanam ji la ma ko fegalee àll ci alquraanam ji nga xam ne rasaqa sax na dàkk fi xal bi sama biir xol kitaabuhu téeréem bi moom yàlla nasaxal na mooy folli na kulla kitaabin bépp téere yu fi jiitoon wa innahu te moom téere bi lan yun saxa dee su ko folli mukk bi xayri ñeel beneen téere bu bokkut ak moom nee na téere bi di alquran yàlla dogal na mboolem téere ya fa njëkkoon yëpp da nga koy dégg rek waaye xamoo la fa nekkoon kon ñoom dañoo folleeku waaye alquran nag dafiy sax rek faw kéeg julit ñaa ngi fi rek alquran am fi kéeg nit ñaa ngi fi rek alquran am fi te moom beneen téere du ñu waat folli ko ni mu folla yeneen téere yi beneen téere du ñu waat folli ko mukk kon xarafukaa gi foofu la yam moo jël li nga xam ne mooy miim ga alxaqu min rabbikum baatam miim ga lay jël tàmbalee ko man sanna annahu yulaaqi ahada yumasilul muxtaara fa huwa alhada mu ne man sanna ku njorto ne annahu naka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yulaaqi dana dajeg ahada kenn yumasilu di yemook al muxtaaru kañu tànn ka kooku dee fa huwa moom alhada ku jenga ngub nee na ku defee ne mën naa tolloog yonent bi wala mu yemook yonent bi booy jàpp ku jéng daal demal ba yegg ci kooku rek nga jàpp ci loolu xam ne ku jénga ngub te njorto rek la sëñ Tuubaa wax ne ku njorto rek ne maanaam am na ku defee ne nit mën naa yemook yonent bi wala mu tolloog moom wala moom ma ko njort sax mu defee ne moom mel na ne yonent bi wala mu tolloog moom nee na bay wut ku jéng muy noonu kon man sa na ku njorto ne annahoo naka moom yulaaxi dana dajeeg ahada kenn yu maasilu du di niroog al muxtaar ko ñu tànn ka maanaam na nit daal defe ne mën naa gis ku niroog yonent bi masalan nga jàpp ne sa sëriñ moo yonent bi ñoo tolla wala nangam dañ ko wax ne ku yeboo ñëw jàpp sa loxo ne foofu kooku alhada mooy ku jéng yoraa na ngaa toog ba yàgg na njort na est-ce que sëriñ bii melut ni yonent bi wala niroohuñ wala tolluhul yonent bi nangam dañ ko wax jamono ja ngay njorto yow moomee nga xam ne da nga daje kenn ku yem ak yonent bi nga njorto ko sa xol rek sëñ Tuubaa nee na ku jenga ngoog na doo misaaluhu misaalam fi maama daa cëlaway kooku lam yóola daa juree fut ko xattun mukk te waxaw dun mukk misluhu kemam lan yóola daa di su ko jur yonent bi buñ koy misaal di ko nataal wala ji di ko tëkkale cëlaway kooku amul te ci luy ñëw itam du am mukk ba péncam yàlla ku mel ni yonent bi amul muhammadun afdalu man walada wa xayru walidin anaaral balada muhammad afdalu man mooy ki gën ci képp koo xam ne tawalada dana jur kuy jur moom yonent baa la gën ndax dafa jur ñu jur ko waaye wa xayru walidin moo gën ci way jur moo gën way jur yëpp anaara leeral na albalada dëkkam bee di màkk ndax fa la juddoo dana yonent bi di muhammad sallallahu alayhi wasallam kuy jur yonent bi moo la gën ko moo amul sikk sàkk kuy jur rek na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la féete kaw ndem yaa ngi jur rek muy noonu ndax adduna ñaari fi am kuy jur wala kuñ jur boo jurul rek dañ laa jur waaye itam moo gën way jur way juróom yi moo gën mboolem way juru ñëpp ala ñuy saag way juru yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla tubaab nee na way juru sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp moo leen gën nee na nag yonent bi moo leeral dëkkam bee di màkka la uqsimu bi haasal balad man bi nabi raamal muraadu wajada bi fatli man bihi siwaahu awjada nee na man koo xam ne raama dana sàkku al muraada xemamteefam bi nabi ci darja yonent bi wajada mu daal di koy am bi fatli man ci ngëneelu ka nga xamee ne mu jublu ci boroomam subhaanahu wa ta'ala awjada moo amelee bihi ci barke bi yonent bi siwaahu ku dul yonent bi nee ne kuy wut bëgg-bëggam xemamteefam di ko jaaree ci barke bi yonent bi da nga ko am de waaye neen leneen ngëneelug yàlla mi nga xamee ne ku am ku ne rek ci barke bi yonent bi ci lañ la amalee mooy bi fatli man bi siwaahu awjada nga xam ne ku am ku ne rek dañ naan kii waaw lu ko tax am ñu ne barke bi yonent bi rek tax bu am dafa ko war moo tax ne man raama koo xam ne dana sàkkoo bi ci darja yonent bi almuraada xemamteefam wajada dana ko am de bi fatli man ci ngëneelug yàlla mi nga xam ne awjada amalee na bii ci barke bi yonent bi siwaahu ku dul moom ku judd rek barke bi yonent bi ci nga juddoo madda bihi lii laahu minhu madada nawwara qalbi wa lisaani sadada madda tàllalal na lii ñeel ma bihi ci barke bi yonent bi allahu yàlla minhu mu bàyyi ko ca moom madada ay tëbbu xéewal nawara leeral na najj moom yàlla qalbi sama xol wa sadada te mu jubal ko ci lisaani sama làmmiñ lépp ci barke bi yonent bi nee na xéewal yu bàyyi ko ci yàlla di ñëw ci man yàlla bu ma ko joxee defal ma ko ci barke bi yonent bi la de yàlla bu leeralee sama xol ci barke bi yonent bi la de yàlla bu jubalee sama làmmiñ ba du yàq mukk du juum mukk loolu ci barke bi yonent bi la nag man raama fil xalqi nasira ahmada jasooho man laa yisaalu samada man raama kuy wut
man raamu kuy sàkku fil xalq ci biir mbindeef yi nasira ahmada ku niroog yonent bi ak ndendam nee na soo ka koy njëkk a lottal mooy man yàlla mi nga xamee ne laa yesaalu du dëj mukk asama daa doon kilifa gu ñëpp jëmalee aju tu jublu aj jëm ci kenn yow ku toogoon ba yàgg rek nga sol say daal ne xaaral ma jaar ci mbedd mi xool ba xam danaa gis ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam niroog moom rek nasira la wax ne yàlla mi nga xam ne mooy ku ñëpp jëmalee aju tu jublu aj jëm ci kenn mooy mujj lottal la yow da ngay mujj lott yàlla moo lay lottal dootoo manati ci boppam xoolal googu tedd nga ay xoolal googu koy bokk yi yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye fayal lu sëriñ bi nga xam ne moo ñuy taggal yonent bi di ñu wan kan mooy yonent yi bañ mën koo xam bëggal koo fonk mën koo jox suñu lépp ci li ci moom sallallahu alayhi wasallam bopp jeex na mu dugg ci buntu faa alxaqu min rabbikum faman léegi faaga lay jël ne farraxani baaqin ala kulli nasar barakatal muxtaari xatxan fan tasar liñ bi teg ci ne faraxani bégloo na ma mbég mu rëy baaqin yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw tasar ci tasaare gim tasaare ala kulli ci sama kaw lépp barakatal muxtaari barkeb ka ñu tànn ka xat an ci lu amul benn werante ci lu dog tasar tamu tasaaroo sama kaw ne bégloo na ma